mboki gambiani mboki aduna auditeurs ak auditeurs auditrices yi nga xamné ni ño far di topa concerne Gambia TV platform ñu ngi len di nuyu wat fole monté tollu ci nuyu bu gëna sellu ci nuyu yi muy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di nuyu kilifa diine kilifa aday fole monté tollu nek ci jamono yi yena xam Gambia wara ci diaspora bi ñu ngi len di nuyu di len ñaanal yalla bu baax gudda fan and ak wër ak wërle ah di wax ne ni ngeen dunda sans temps sans ordonnance ñu ngi len koy ñaanal waye delu tamit duñ faté patriotic citizen si nga xamné ni ñoy def luñ man tout temps pour Gambia mëna téggu ci right course mu mëna dox dox si naka comme rew yi ñep nu ñoy doxé ñun ñu nekk ci diaspora bi gis nañ development num dé mel bé taxna duñ am ben choono chaque jour dinañ tok watan sé askan gi nak ñu labiranté nam nekku né ni man muy wax ni ma len upaxel néna len chaque jour kuy wax kulay déglu mo la upaxel way yalla mo ñun nato ñun ñu doon wax kat ba taxna chaque jour duñ ci son dinañ tok waxtan ci rew mi be changement yoy nu meuna delu ñu mën ko gis Gambia suñ bokay tamit diko dunda te lool tamit dina meuna yombal ñun tamit suñ nekkin fi ci diaspora bi so taxna di sante di gëreem ñep di le wax ne ni dañ am suñ raka ko xamni ni wa dega neex yalla yaga na ñoo liggey ak mom jëflante ak mom te yaga na mo liggey nak surtout site agriculture sax pour set nak la ñoy empowerwe Gambian pharmacy muy Abdou Dieng mu nek activiste liggey nak pour development Gambia all the time soko oyé ci loolu la dé ci loolu la dé dox ñu am cyanta ngent ak cyanta ngirem pour am ko fi ñu waxtaan ci lu bari bay bala ñu dugga ci waxtaan bi ñu bay ko mu nuyu deglu kat yi ñu doora dugga ci waxtaan bi pour man ko yaatal Abdou jégesil nga mëna waxtaan ak rew mi nuyu rew mi tamit rew ma la deglu Abdou assalamu alaykum wa Constantine TV man la seraka Abdou Dieng content na trop tay Maxi 5 platform bi alhamdullilah karkar ma ngeen nuyu ñepp ñi nga xamni ni yena ci platform bi bokko na fa nak waye alhamdullilah ak suwarna mané té mo mané haral ma bokka ci sen programme bi rek ñu waxtan ci waaw digal na parce que bro sa programme bi wax dig dis interesting nak wax dig mbaru concentré ngay yëngal rew mi no digala so content na ci bima ci bima invité yu no tay pour ma ñu bokka ci sen programme bi nak wax dig yeah so ma ngi nuyu ñepp yeah thank you jërëjëf Abdou ñeppang lay déllon nuyu di la fay bu baaxa baax di ñom ñepp di am bëkté am contente nak pour dégal la déglu nak yeen idea ñu yaatal réew mi tollu wayam fu mu tollu té lu gëna interesting moy né ni Abdou doomi Gambian la boot ci yaay ak ci bay mu juddu biir Sweden fi yaro fi magé fi gis réew mi doxine nam waye lool taxut every year mu ngi dem Gambia tamit mu ngi def investment ami Gambia xam nga legui muy jël ay container sax diko charger diko yobu Gambia amna ben trip bo xamni ni man keba muy wax ni ma Abdou mi ño bokka ben trip yobu ay bagage Gambia so xamna ne even do mu ngi judu fi waye xelam ak xalatam yeb mu ngi ci rew mi so lolu tax ñu am bekte nak am ko fi waye Abdou yow atmosphère yi rew mi atmosphère Gambia so gisé Gambia tollu way rew mi nga ñew tok digi Sweden fi sa digi sal bi nga tok xalaat
lan nga dé xalat sa bokko yow la fo dé gis yan fond nga dé gis Gambia yo xamné ni immédiatele nit war na ci taxaw ah bro wala ma dougué ci fond ci ñun ak man first of all man lañ na Gambia no bugana Gambia development am parce que man tamit Gambia la yeah so yo fold yi nga wax yi ñu dégana ci som yeah gëna Gambia tout nak way parce que ñu la fa démé man gumna ni ni jamono yu ci jotna jamono yu ci jotna parce que ñun amono jamono bo xamni ni gañu leen doon oy ay halal yi no waaw so té digal ñu tam bu ñu mëna am tam understand won lu bari yu no waaw so way li ñu tam dem nañ bi mak ñi nga xamni ni ñoo doon oy halal bro ñi gi tay ñun ñoy ñu dem ay pension tuma gum la ni ay pensionnaire suñu ron ay décade so ñane jamono yu ci dafa jot lutax nga wax xalaat bu non lutax kaddu bu nga wax ko man parce que dama xamni ni tammi no dama xamni ni comme ñun tamit décide wax waxte bu ñun tamit ñu ngi engage suñu bop parce que si développer une country ci no sino nokul Gambia rek fi sax ay yu ci no de ñu ngi elek ñu develop naka ko de ka bi ñu den kanam ñu nga xam ni nak ñoo ñu suñu ñoo ñu no gungé ay yi suñu ni balance bi dafa ki ken du feel profonde in that way ne ko nako na ma to ko fi way ok lu may drive into moy ne ni ha for example ñun gis nañ tay Sweden fi pour dem school is by and force obligatory risk. Yeah, and it's free for everybody either you are rich or poor am nga right pour janga xam nañ ni tamit so febare Sweden fi mën nga dem faju ji even nekulo borom alel wara amulo khalis dinañ la treat comme ni ñuy traiter millionnaire diga la yo xam nga ni tay suñ SL ticket bi montre le ticket buñ dé fay lolu ñaata la almost 900 and something no upana lu wow so lolu pour full monde te mën nga ko travel ak boss mën nga ko travel ak train fo mën te dem digi stockam fi xam nga lolu yeb nguur gi ñoko organize nguur gi organize nañ ba make sure am nañ ay communal heroes booster der manam council gi ñu am sen negi bopay yi nga xamné ñu ko rent citizens ci ngeeg bu yomba so soxalaati bunte yu yeb ñu am ko fi nga xalaat Gambia ak billion ci nga xamné ñu ko yaaxa ñu ko passer xana gisulo loopholes yu ñu for example of course bro ni ko way nonu ligal sa ha ay million yu ñu wara no def lu bare bare parce que fi the same almost the same kind of almost in the Texas and budget you know mën na am upano ko tuti lolu mom wa muy lu way ah then the Texas and budget pour lang de ka bu mëna den kanam so so fekke ñom tek ñu budget ana development bu bro ana ma sa ma fi ma waxe bro moy comme ah lolu huma ras lolu na wax lolu basic human rights wa du privileges wa privilege wa sa basic human rights la du human rights wa so legui nguri Gambia sou la neglect yow as a citizen sa basic human rights nu melni so febare da nga wara faju da nga dañ la wara educate lo dañ wara make sure nga proactive ci society bi yo yep su fekke nguur gi joxuñ la bunte yoyu non so legui yow das min sa basic human rights yoyu non nguur gi nawo nak ko sa loxo waye lolou téréwout ya nga fay taxi di sem nguur bobu non lolou ba sa ko la di bro yow li nga explain non lolou kon yo ban develop mi ngena wote kon su fekke ni ni non la ay gis parce que nakala ni def tax bro at the same time you are not forced to do your basic rights man
ici am xalé ici da nga wara am child support fi yu bari ko di dund amna certain waaw ñu am sa xaliss bu mënu ko ñu am condition bu mënu no amna nak certain waye su fekke amul ko yow kon ah kon tuba bi li ndaw fi digala kon ay xalé yu ndaw ñoo dé dem liggéey jappalé seen mère yi ñu mënu lulu ah kon yow ban développement nga wax su wa motax gambia situation am ah ñu nan dafa wara ciñ because ñu bari tay gambia yu ci bari ñom dañ fogné ni lolu xam nga comme privilège la xam nga nguur gi sampal nañu l'hôpital ñu tatchul nguur bobu nonu hé xam nga ñu tatchul la nguur gi xam nga sampana talé ñu tatchul la you know nguur gi way ñoo xamul ni lolu ci sen right ci la boka du privilège nguur bobu nonu daf ko wara def because liguey bobu nonu mo tax ñu fal ko mu tok in office ya nga understand te dafa make sure dafa wara make sure mom nguur bobu nonu each and every citizen ñu fexé ñu jox la sa rights up to max moy ñu jangal la sa waxtu jangal su joté ñu faj la so febaré xam nga ñu ar la sa life ak sa property lool yeb du privileges lolu is a right ñu digal waaw te yu ci bari gambe xamuñ lool ya bro no interesting nak wa digi why tamit nak ma ngay gis development nak society côté west africa waaw ban development development moy ni tay tamit ñu ngi ala yu ci tamit de am muna am chance properly pour muna tek sen cadeau yi no da nga gis ni tamit da nga anga bro ma so ala we halel mo wax mu bañ ko nek dem ta mu diglu ko estem mu yoko ko wala mu tuti loko mu advice ko ale bu wonu nu tamit daf ñu mëna grow you know absolutely yeah so ma ngi gis lu nu nu tayé mu ngi juk ñu système bu bu len mi ku nekk da nga am sarat ku nekk da nga am droit tamit li obligation tam obligations to the country thank you da nga am rights bu par obligations yeah yes so ñaar yu la do meuna tok tamit nga ne da nga espérer ti yow tamit obligation do fulo ana bu tamit dafa ñaw torop sa so fi un balance na wax so ko bu tamit dafa wara le waaw su fekke ne nak den for example obligation ci wax non most of the citizens ci deka bi ñom ñu ko def ñu ko execute moy ne ñu ngay fay sen tax ñu ngi respect di law enforcement yaangi understand ñu ngi respect the laws of the country why at the end of the day ñom sen respect law bobu nonu ak being law abiding lolu lum leen jox nothing because right luñ leen wara jox ñu leen wara jox right bobu nonu ñoo ñu ngi neglect guy daily day out ñoo ñu ngi sok guy sen blood daily day out ida ci traffic bi la wara nga outil ID card fo muuti dem ñu ngi try naka lañ la soggé financially it's true with massive corruption té lolu sax suñ ko def they handle you as even less worthy than a dog bro man so gambia society bobu la tollu wa waji moy ne ni man ñaar la gis ñu li nga wax ni man ñaar la gis ok dama Ben, first of all, why you make sure okay, the generation we are talking about, they know what they are basic rights. No, I mean, you know, I mean, the droit, you know, the privilege. You see, because we are talking about the domuna. How many you know definitely? You're sensitized. You see, but of course. So in the daily, they understand any man luma japone ni comme ay privileges la waye neke lolu man tuma human basic rights la so lolu motax mu important façon programme bi ñu lon ko te ñuy koy continuer diko def of course bro it's very important parce que li nga wax ni su fekkon final le ministre bu bu nono explain na bu yaga na ñu tek la position bro dika bi nu muti korop nu muti nu nit muna complain la digala tamit dika bu nek amna
Il y a des trafics. Il y a des cartes. Il faut que tu aies
financially. It's true. With massive corruption. They handle you as even less worthy than a dog. Bro, man. So Gambia society bobo la tollu wa waji moy ne ni man ñaar la gis hmm li nga wax ni man ñaar la gis ok dama ben abi first of all moy ñu mek sonu ok the generation we are talking about they know what they have basic rights ñu am ni ñom tamit am ni droit yu ñu ti droit yu ñu no du privilege you see parce que nit tamit so xam doko do muna ti xam nga yo lu ñoy def ni ñu ngi sensitize youth yu bari of course suñ déggé li dinañ understand ni man luma jappone ni comme ay privileges la waye ndeké lolu man suma human basic rights la so lolu motax mu important façon programme bi ñu lon ko té ñuy koy continuer diko def. Of course, bro, it's very important parce que li nga wax ni su fekkon final le ministre bobu nono explain na bu yaga na ñu tek la position bro dika bi nu muti korom nu muti lu nit mëna complain la diga la tamit dika bu nek amna paham lu mo mu fa way li nga wax ni ministre la mëna wax parce que ñun ñu amé responsabilité bo ñu ñu def façon ñu ñu neglect human being rights am ligue tay mo explainal wa dika bi lutam mo def lolu tan suuy len fi wa because proper democracy moy dof fi xamne ni ki ñu ko santa def lolu ñun dendel bi ok so ñi nga xamne ni ñom ñoo dey dem be votal ay nit ni ñom bis bu ñu joge ñu no wa ñun ki bi mu wax ak ñun ki ñu naka di dund is not the same so naka ana bu lan lolu dara because yenako votalone non lañ ci mën mo dafa important you know so yenna votal nit ngeen set you know yenn quality la am xam nga ndax passing bi sax gis nga ko xamne ni sa dafa ko ñaarel soko jëlé nga vote code put ko into office ñaarel bala muy xalaat leneen dafa def economical scandal yu bari financial scandal yu bari la moy chaos yu bari la moy cause because xamul ba bari mu ngi xif non lolu sa lum gisul lum musta gis ci life an la moy dunda koku bala moy liggey dafa sacca be doyal so dafa important ni non ñu set the qualities of the leaders sen educational background sen am sen criminal records ci rewmi yu yeb dañ koy scrutinize su fekke da nga bëgg am a proper leader bo xamne dafa sustain non lolu wa bu wër la bro wa bu wër so Gambia nak da dañ def lolu non most of the time ñom sen leaders yi non diw musna ma defal febo bi motam ma votal ko diw ma mom dañ bok ak laka bi motam ma votal ko diw suma dikan dor la motam ma votal ko ya nga gis so su fekke ne yow because of those emotions what are those family ties lolu based on those things more tay you know do they said the merits of the candidate de nga ko sanil carte based on those things so yo tamit boka nga you know si ñu ya ha rew mi ya ngi gis in that sense why tamit bro ko dem be candidate ko tamit fol bi most la ci set parce que mom su demé be tok position bu bon mo na ko voter ko ko moko xamul mo dama def real investigation na mo do votal nit tamit nak abdou te xamulo real you know background on lu digala su yow lolu suicide mission la ana kon bien sen campagne na kala no Gambia la la wa ñom sen campagne do la la wa lepp fi comme la kala diw la ka bi la neka diw geographical area bi la deka diw is related to diw those are the main common thing si luñ dey based on pour ñom sen bopay you know ñu tan a future leader ya nga understand for example su fekke merits la baro ñum demal ci convention bi ñom Khalifa Sall ñoo ñoko gëna jang ak ñom doy ñom Sidia Diatta you know ki for example May Fati moko gëna jang parce que koku loyal ya nga gis so su fekke dos context la normally baro warta nek president tay why because of you know the majority
where you know his party supporters, UDP members, you know them, men, you know, ñu def seen liguey ci ron wax ak nit ñi pour ñu votal baro ñu tan ko. So UDP, you know, back ko empower ko and ak coalition members yu ñu way mérite bobu ñu su fa nekkon ni kon tay jégo yi ñu ngay xapun way ñaka sétan pour xam mérite baro motax ñu tollu fuñ tollu tay bistu bobu ra bistu bobu fekk ñu lam fa demé kay war lu way ah way parce que démé na nunu at yi dem na ngey ñu wat du diga mek soni ni ñu tamit ñu liñ bëgg ñu am ko waaw su lolu pour ñu am ko fogg yout si nak ñom ñu change sen behavior ñu baña top up politicians ni by sentiments way ñu topale ñu no because of merits ay politicians sama wax ma ñu da ngeen balal ma su fekkene na amna ay politicians yi nga xamné ni la ma deggu man politique si bopam sa la ki man na nek proper development technocrate si nga xamné ni dañ ñoo politique ah waaw yoyu nonu la wax parce que ay politicians yi ñom tamit fi di sen thing lañ fi nek most of them why at least ñom ñu ngi def sen liguey ñi nga xamné ni nak ñu ngi def sen liguey ñu ngi hear sen rew ah no respect to those people yes why politique ñun ñu ci ah ñun dañu rañu ak ay benn façon idea man parce que wax ni fi politique on wax ni fi démocratie gis ngeen ni fa démé ñu fa démé suñu waxe politique lolu ban si moy ñu wat da ngay sama way ma fofu la calculer man ma ngi xalat dal ñu nga xam ni ñu ñep ay youth lañ dal lu di direction bo xam ni gis bu fu de next generation and the generation comme next ñu develop ban side di education sector ñu sonni ne xalé suñu magé ñu suñu magé té dinañ mëna forward ñu ngi liggéey fi with good resources okay sports tamit daf dey yaga daf dey yobu xale wa pour ndaw yi waaw daf len dey fam absolutely te am nañu bari kar machallah aduna bi sport mu ngi tekkel ñu bari fi tay so ñu tamit sun sport sector bi won na sa wax parce que am na ni gambia am nañ ay talent su bari absolutely 3 healthcare dafa wara mu agriculture nga xam ni ñu tamit sun people ya ni nga xam ni ñu ngi dikka bi gambia hif ak ay ñu ñu duñu sonal ah ñu sun su bin am gambia kar machallah fi ci ñu ñu leen waro nak ki sun bappa yi no ak li unemployment rate bi ak lañ ko wacce ci bi dikka bi nga xam ni ñu tamit kar sun dikka bu ndaw bu ñu ñu dafa dem kanam ma fofu lay xalat ñu lay xalat do at least you know at least na ñu man tamit suma démé bi nek 78 years inshallah yalla suma may fan yu ñu ñu mëna tok man alhamdullilah suma set gambia bi ah mu ngi dem kanam comme ñu suma mi ñu ko daan waxe ah way nak ah chang chang bi bro mu ngi yagal parce que ñun ñu complain jamono jamé ci tay ñu ñu ay 2010 11 la won ñu ci ay 20 something ah bro a jangé dem de so ñu tamit yu ci bu gëné ñu tamit rek su nekkul position na ñu mëne ñu tamit sun space bo xamni ne ñu tamit dina ci mëna ki ñu daha magi japanté loxo ñu dem fu rek da waxé bro yes wa yéna ko dégal sen bokk ko ko moy abdourahmane dieng digi stockholm liggéey ci organisation tamit buñ dé oyé green revolution jangal ndaw yi nga xamné ni ñoo dëkk stockam fi comme naka nga mëna dundalé sa boppa parce que dañ demone ba gis ni ndaw yu bari fi xamuñ seen kilifa yi naka lañuy manéjé ba indal leen dunda ci kër gi ñum dañoo tok rek ñu ko am une easy access why man ma abdou ñu lonchon organisation buñ dé oyé green revolution di jangal xalé yi farming basic process bi naka la dé doxé fi mu nekk lo xamné ni project bi dem na bé aga gambia so ñu xamné ni ndanan lañoy waxal way gambia ñu délu fenen abdou tay dama tok read watson gambia ñu né dafa am ben tubab
ak ben former police commissioner ño xamné ni dañ bill private airport Gunjur fofu nonu private airport waaw walu non ok legui lan continuer wali ci lan moy faulti private airport ya private airport lu amna ci deka yu bari ko waaw xam nga private airport dafa am process yo wara jaar pour meuna execute lolu ci deka waaw wax ji moy tubab bobu non ndax process yo non jaar nako bem legalize pour meuna créer lolu ci deka bobu non ah bro waaw ah man Bah, connu c'est. Mais je fais que les gens sont là. Les mecs sont là. Je fais que. Tu vois, il y a des gens qui sont là. Parce que, since 2 years ago, mon c'est le door process. Wow. Est-ce que Gambia, si Bopam, Gambia, Bundao, Bounou, safe pour un private airport owned by a white man, Tenyun Hamoun? And how sensitive airport is. Wow, why? Un private tamit bro, yindou mou fa, sentawabo mou ngi ko lu bari bari bari. Wow, est ce que yow for example ñom dinañ la allow yow avion am private airport? Man, fi. Wow. Situation bi ni melni no. Comme man awma safa yu al fulfil ma safa yu mo wa ban nit ku ñuur moy fil fulfil safa yu la nga wax yaay do ya nga wax diga bro duñu bari de duñu bari de moy ni next to zero so no min su fekke ya nga wax ne ni comme ñun youth ci dañu wara ew ubi suñu buti west africa nga ciñ te du moy ciñ moy ni we need to be self standard like independent of course so naka la ñoy independent still now su fekke ni ñu ngi allow the white society you know ñuy am that maximum dominance over our own sovereign territories mande still abon suma gis man private airport lolu may no problem su fekke yow ya ko own Gambia ni kon ciolu du bari because Gambian nga bo pare you know of am nga override no pour am ko gis na fi nga waxe legui parce que su demé nonu la lan moy li airport système na xalen ko ne waxe xam nga so gisé ma wax lolu dafa am ben ko xamni ni former election last election candidate na pour taw pour Gambia waaw pour nek président waaw waye koku indi na project bo xamné ni international project la pour empower youth ci ak pharmacie ci réew mi waaw empower ci naka moy mu jangal xalé yi élevage moy naka lañuy tekkiaro xar yek you know animal husbandry ya nga understand animal farming bo pare you know naka lañuy landscape Gambia bi fofu naka lañuy use river Gambia bi to the favor of our farmers pour ñu mëna am ndox bu doy xam nga waye koku nguur gi dañ ko neglect bañ ko jox lan reserve lan yi nga xamni ñu ngi fess Gambia tek ci sen tanka ñu ne duñ ko ko jox be koku after project Gambia bi dafa yeex doxul so su fekke mën nañu tek sen tanka ci domi Gambian project bo xamni dafa ñew pour yombalal dundi Gambian ci ñu tek sen tanka ci lolu ana naka lañuy mëna nango ñuy accept a white man ku joggé benen dëkk ya la xam ndax criminal la ya la xam ndax lan la xamuñ mu ñëw pour create a private airport yeen sen own territory te sen doomi rew yaang fa te mën nañu create farming projects ci airport yu ñun te pour lolu dafa dundal doomi rew mi xalaatal waxal lek abdou waxal lek no bra ah no fo dafa ko bra no fi nga way dafa ko way digala nak ko xamni ni lu fi man kon
mais ma doon content ma doon investiguer espionnage ak ay ñun ba lay ma yox suma ki su fekke ne man do jaruma yoon bi ma waro na jatt pour gist am lu ñu ñu wa li mo mo ne parce que tout ça def lu ñu ñu la tout est la proper process wa ci kan lam dem kan moko kan mo explainer lu ñu jarufu mom jarufu dafa wawa waay man candidate ma la wax ni man xamna ko personnalité parce que xamna ko ko project si nga xamne ni yoy la lañ ci rew mi ba pare ñu tek sen tanka ba legi nanguñ ko jox ay reserve land si nga xamne ño nek ci rew mi te project bobu non every region 100 youths dina len train so si fekke at bi every region mu train 100 youths for example lolu c'est at bi ñata thousands of youths la muy train té bu paré amu ci lool dé su la trainé ba paré dafa jox xalé yoy nunu micro loan bo xamné ni lool lañuy starté sen business bobu so lutax nguur gi ñu neglect koku nunu té project bobu nunu réew mi la moy ndëriñ ak youth si nga xamné ni ñom sen bopa ba légui amuñ pexé pour mun leena créateal empowerment project yoy nunu ci réew mi yo nguur nga wax def waaw nguur gi la nguur nga wax waaw dame suguer la wax ak ñum andal fodé douceba ak ñum andal mako wax kena kan moy fodé douceba fodé douceba moy mbor ku neka bañul non mbor ah way parce que nek len len good candidate ah kon ñun tamit ñu nga xamni ni ni gambia ñu ngi fo xamni ni ñu ci aduna ci dal neka gambia la ni diglo pa ko set su fekke na mo tamit lu mo amna solo ñu tawal ko project bi mu na dem parce que do mu na nekk def nak ñu la nekk def ay project yu mag yi ñu lu ta gay nekk def ñu ne lu man fu well because they okay because they feel threatened na ni su lonche project bobu non politically dafa am mo advantage ahead of them. Thank you very much because I sat a cat lañ dañ decide pour jël xaliss bobu nonu invest ko ci sen own private issues than you invest ko ci rewmi ki nak dafa indi ay investors yi nga xamni ni dañ paré waaw pour liguer ak mom ci li yeen nak jox nañ len xaliss bi pour ngeen def ko ñu bañ ko def so that is the difference way ñu ngi allow freelance ñu ngi ñeu de exploit suñ soit bobu non for example Chinese yi tay for example white man bu am create private airport mi nga xamni ni man ko investigate dina dem be ci soufa souf dina xam fu mu tollu airport bobu non ma yo ko li nga wax lu graw na li bro kon di am ben inhabitants yi nekk Gambia ne fa deug dawa am ligue de bro ay yow ñu xalaata ok fi yiro ah bro hmm ñu tamit fi nekkal ni ah barke yalla nak su fekke li nga la ñu wax ci looy hmm gam no duggé bitim rew hmm no sen difa ah wu na ni do fi ñu da wa su ñu di nga am ay sarto yi def nga ñu fi pour nga mëna do sa def thank you very much lu tax nak ñom ñu ñu ci sun dika ñun hmm de ñu sun ay ki ñu ñu ngi top bi pare diju nunu sax xana nit ñi dangu school gambe bro abdou gambe da nga jug nek afore na indi xaliss la ha ben senior police officer du ko ko jox ko xaliss mu ne la ni amna sa ganaw amna sa kanam amna sa penkay amna ci kaw am ci souf kenn manalu la dara so koku lu ko nexe la moy rouben rewmi so dafa fone dem be fogné ni mom rewmi ci bopam so domi rewmi num len nexe la len exploiter parce que du mujjé fen du dem kasso di dem fen ñata foreign companies ño nek gambé di exploit domi gambien ci daily ñu len di liguéel comme bam end of month ñu ñu suñu jappé sen fay té ño fay sen bori rek ñu jéxal ñu tok loxone parce que fay bi manou dara mohammed dia mi nga xamné ni mom essentiel yu bari gambia koto bo mo gëna useless yow yaangi ñew gambia tok nguur bang la empower
nam xamna daf day jox president Barrow ay millions yu bari ci rom man xamna ci dara ok nguur gi dila defal febo ya nge di exploit domi gambian ci kaw lulu truck driver ci ñu la ligéal ñom ñep ya nga na exploit so indian companies yu fa nek ñu ngi exploit gambian ci jigen ye goor ye xalé yu ndaw yi té suñ senior officers yi ñoleen di jox rights yu ñun té ñunu xaliss yu ndaw lañ la jox na tié ko na jaay réew mi yépp wala nga kon domi gambian su demé joxe xaliss bu ndaw lu kon indian bi ñom joxe dina am di senti fan india gambia waaw su demé su officer bu non wala xuma kan mu jaxeli ko indian mi dox dina am di senti mané do am dara because dañ am complexe foreigners yow gambia yi no da nga bëgga taka jabar fofu nonu nga joggé europe for example ku la bëgga taka mu nekk gambia yi non nga daw ko sanni ko ali xaj ko xamul xamoon ndayam ak bayam xamoo ciosanam parce que europe la joggé nga demé ko sa dom lolu mom gis nañ ko gambia te yaga na xaliss yaga dañ ko jaayé sen ngor té foreign tamit mom deug su len tégalé xaliss koku lañuy gina sawar jëflantel dang gambia so de yaga nañu neglect gambia ni ray len fofu non gis na problème wax na problème bi paré bra ki mo nek ci réew mi président bi tok nak mom di lekka di douf rek bir gi di adjoss rek di dem way moy yene jamono la nak bro jamono yi dina jamono la parce que jamono ni ñangé éw tudé no fu nek ni mom ku éw ya baña éw ya baña éw waaw so ñi nga xamné ni nak def ni ni ñi éw ñu ma sen parce que lo fi ah fi ko fi am riw lo fi def ding ko respect la waaw mo ko mo ti don nak am bandi nga mëna yor waye dina la fatte pour nga sa city ci ne fante kam enjoyment mais lu mo sale def do wala la fa gene tay ñom dañ ko def bëgg city ci ni nak di len tatchu di len ramal hein di len ficcal ndaw rabin di len ficcal ay ngumbe ñu ñu la wara bay men ñu ma tégal ay saku mala ñu def ay event yu ñu ñu billahi wallahi ben ci yek sugar yek so pare suba ci nga ew na bour suba ci ben ñaxa di ul dépasse ana ci ciéb bi dimba ana ndaw rabini dimba nañ leen bay tiaxa ndawi gambie ni dañ wara xam lu wara yubu gambie ñu jox ci farlu ci ligit xam nga ñu jang ñen ñi nga xamni ni ñom ñoo jox surtout pour réew mi dem soxlu nada ci réew mi mané fi gaay dañ sacrifice ci semaine fabrique bi ce qu'on est ci ñaata mamati mam ño dé fofu nonu ngir Sweden dox mëna aga fi barina dañ ko sacrifice fi ça lu fi li fi nam femme thank you yu femme la won femme lan bu ponkal ak po waaw légui machallah ñu sacrifice lu bari waye gambien képp ko xamné ni dem nga bi aga position yow sam bokay ñu la ni mané yow gis nga ñu fa nekkon profitol nga dëncha defal ni le place bi kenn du fa yaga so saccuté bës biñu la fay daxé nga réccu sa un bokay sax ñola encourage ci sacca automatically yow su fekké ni amulo xol amulo islam gumulo yalla nga door di sacc ale le rew mi nak ah su de nga dem explain ko su way ñun dañ gum jo de dañ ko dañ non dañ koy mbubo rek ah ñom non ñu kañ fa law ah ay fo xande 10 minutes ñun dañ fokk ni mom ki adna mom ma sha Allah du ma setu ah mata bes bu ñu mu doy wax lu rek la law bes bu lu nekk na de jeex ko nguur way li ñoko jeexal
bi mom trop tangi bi mom bu nek Gambie lolu kenn duñu ko jéxal ñu ñoko jéxal suñu bop té ndaw yi rek ko jéxal bi yoon aduna mo tollu fo xamni li nguur den pas so xamni bi nguur den day tok di football ay citizen tay ay halew lo ñoo de connection prime minister fi ñoo xamni ñoo Gambie nak so defé lolu ñu ne la ni amulo yar kenn du waxal president ni kenn du waxal nguur ni day ñewut suñu den fi yar xam nga ñoom dañ xamul dañ dof rek ñu ko sagade waye duñ ko bëgg wax lan neex nga ko president dana la moy president amul sagade waye lu ñun neex lañ koy wax baña wax waaw ma sa suma dajo wala presse premier bi la bina dega mom dega na sa ma sa santan oh waaw yow king bi sa fi sa ñuy ko xoj asuma premier ristro ah yow Karl Gustav ñata yon lañ ko xoj wi no sport fi dem na ci school bi fi chasse bi xale bu ndaw tiyo ko xot ko fa bi mu ta noki ci ay lacc rek lacc di wacc di dur melni mbaccum gerte ce comme king bi mu ta noki di xuli xale yi xale yu nonu mutuñ 11 be 15 years mutuñ ko ñuy bacca king bi di ko ko bacca be king bi ñaa so waxe ñu naan la ki president la ñu ñu ngey wa king fi sa king lañuy wax fi waye Gambie ñu bëgg jël président Abdou Gaye loolu lañ lay def non tié suñu leader yépp def leen yi no ay ayatullah billahi wallahi so waxe ñu na la kenn du wax li président kenn du waxé ni président kenn du lacc ni président kenn du li président melni président mom yalla la yalla buy dox ci kaw suuf kenn du ko lacc dara kenn du ko criticize kenn du ko scrutinize man dem on dina duma musa tok saga president nak parce que kilifa la lu ken alaw ko wa dina duma ko bugal la suma ko mune gis na ko la man su la nexe nga ne ko suma dajé yow dina la yëkëti bëssé kaw way fëti la nga def ni ko sun premier way fi ñu ko ni fi way lo démocratie bro fiara démocratie fi am balance la way Gambia nigni ñuy bëgg démocratie nguur gi oté démocratie ñom ñoo gëna intolerance seen critique ci mënuñ leena stand instead of you know ñu jël break out andas you know ñu just gifal ñu jàng ci seen critique ci ñu xamné ni ñi criticize suñu leen ngir dañ leen bañ waye dañ leen criticize ngir ñun ñepp fuñ bokk bëgg ko muy Gambia mu wara dem ci kanam waye ñaka jom dañoo ñaka jom ñaka fula ñaka fayda ñom li dasi nak ak nguur gi ci bopam te sayo le waxe lu re ñu leen daf masaga te man mom ñaka jom ñaka fula ñaka fayda et tout lepp lay wax boy mo ci dara en tant que defuñ seen liggey ah ko waaw no ma ñib la bolé so defé sa liggey waaw ñu wax so defu té sa liggey tamit waaw ñu baram la la ñu dur la baram no way no way yéna nga waxtaan lu interesting té nak wa dëgë so yow pharmacie ñu ngi Gambia gaay mënu ñoo jënd ak gerte pharmacie waye ñu dem jël 40 million dollars ay 40 million dollars ñu jox ko 7 media houses manaw ko jottu ñu lu mo jaar ya jottu lu mo jaar 35 dollars ma lu ci xala billahi lo leñu so legui ni ñoom mitay pour la nañu pour ñu propager tal leen government agenda ok dina faire 5 ans rek kon parce que gëna 40 millions ñu jox ko fi culture service bi media yi do ko culture service bi ah den tana 7 media house ok ñu ci a 40 million ci digante 7 media house yu ñu ok parce que ñu dem leen bi tan waaw be joxe sen ay million ñen tan ay famas tam ñu jox leen sen 40 million ba be legi nak nguur gi du def lool ah lutax ñaka dom
moy ñaka jëm luma la wax rek ba fune département yi ba wara am normal circumstances waaw une normal circumstances dañ wara invest ma lima xam moy at bu nek département bu nek da nga am sa budget louer waaw climate health education agriculture ñu ñu xam sen yeneen ak yeneen pour affaire ci mëna dox wa légui parce que ko ñom ba na parce que joxe nañ 40 millions ci ñu ñu tan ay pharmacie joxe nañ 40 millions lolu da nga sét tuñ agricultural minister bi Demba Sabaly nga laacc ko question bu xigna mom dina tontu xaliss buñ ko jox luñ wara jox nguur gi fa la ko dugal mom Demba warna leral lu rew mi parce que mom tamit ciow la ngay bari ñu mu ngi ne cour ci Demba Sabaly ngir pharmacie sona nañ tayi nañ de nañ xajo division bi nga xamni mu ko indi ci digante pharmacie ak niglet bi nga xamni mu ngeen niglet ñi nga xamni dafa feel like ni ñooñu critical million dañ ko criticize ok wa mon ligue la moy budget du département na mom la ilaha illallah xana am lu neeni agriculture mo op budget mon bokk na ci lu op budget gambia bi pare sun ñom am nañ budget ñoo sen département ba ngi state dem kanam mu ngi dem ñaar li de dem left bi dem right amna direct yo xamni ni sen own véhicule sa pour dem liguey kay ci agriculture secteur bi amuñ ko dañoo ñaan lif be aga sen liguey kay te mu na la wa ben exemple amna ben direct ñu ko oyé Lamine Badio Lamine Badio waaw man xamna koku sa koku be legi amuñ moto bopam dafa ñaan lif pour dem liguey kay te direct la nak agriculture amna yenen directeur yu nek yenen côté yu melni bassé ak yenen côté yi ci rewum note bank ñoñu moto bu leena yobu sa liguey kay amuñ ko condition ci fok top la le ministre bi tek nako leral kon nako na dafa fekk président bi mënako jowal nga leral waye président ba ngi sétan demba ngel yaha agriculture bi indi division bi pharmacie torox tang bu ñew torox kepp ku ñew bu nga invest demba naj la tek tankam ci sa project bi wa legi parce que président waxul niti suñ waxe dina diga wa mo tam ñun suñ marché dinañ wax monsieur parce que dafa dekké gaay de sen ministre bangouk dinañ wax be ci bi taxa ci rip comme ko wax lañ bañ criticism lañ bañ par force par la force di dañ criticize non yo sa ay subject yi nga la yu non yu dara criticize am man su fekko ni ay may ma subject la comme be ci lo xamni ni xam nga deru taw aga fi sa wa bro yow li nga wa lu arbitre man man am wala la wa sa parce que lu dafa grave bro pour ministre so mom li hana mo kan dañ ko invite sen media bi mo ñu ngeen interview ko Demba Sabaly du nango ñew lu tax because xam nga su fekke yow clean lo di nekulo ci ay tanka yu set fuñ la munti o pour nga leral do nango leral lu tax nga nek full minister full dika nga ne do leral kana da nga di gis Demba koku musulo ko gis muy leral ci ban media mo musuma xuma koku mo musuma wa do wa do ko xam parce que du ñew njuma la njuma daf de def ci ron rek Demba Sabaly ngurma la ah yeen sen media bi organize kon fa den ko parce que xamna ni ni koku lum ya hasi famine secteur bi doyna war man xawma lu la de wa parce que li nga wax bi doona bi ay yaha di wax ay yaha di jog han mon xam war na mo leral parce que ni ni suñu demé bi ay evidence te woni ni Mr. Minister kay mom ki la bro hanga pour mun muna control ni hanga ban strategy lay ni divide and rule strategy Gambia Farmer Union bi ak Gambia Master Farmer Union they are two different organizations so mon dafa make sure mu divide organizations yi ni nga xamné ni dañu fa indi ciow sen biir mom dafa farlu ak ben organization bi benen bi ñu and di xex gaay
so mom ngey def toktojam mi ci rom nak kepp ko xamne ni suspect na ni xam nga toktojam mi mom mu pousse la def la non demba sabali ni la de doxé ak onañu ko ñu leral scandale la bro scandale bu reuy way do mu sa deg ak juma yoy giina wax de abdou ministre président baro yeb ay njumal lañ ci scandale lañ deka mo suñu wuté wax mu ñu sports passion na mu ñu wax koku mo gëna mëna fenn sports passion ni nguur gi mo nguur gi de mom way mom dépendé manam mom ñuy jé sports passion dañ am ndëri way bro yo li nga wax lu scandale la de pour ministre bro ngay neglect lo xamni ni suñu té bi légui daxuñ ko ana mo depuis kañ la def li kon depuis kañ la fa to ba jow depuis las yan hier before las demba saba lañ ci li hier before las waawa mo ngi ci li mu ngay yaax rek di sul sul buki sul buki xam nga lu ñuy oyé sul buki da nga sul di suli di sul di suli wa da nga def tafar di kova di defati tafar di kova di defati tafar ak di kova ministre ci yépp ak président mbaro ci bopam ni lañ dekké depuis 2016 ak nit ñi bi tay 2016 nga wone bro billahi wallahi tala depuis 2016 ba tay sul buki suli buki lañ dik ak nit ñi sul buki suli buki istro da nga def tafar ak tok tok bo xamne ni da nga tok nga ne mara di tali ñu jekke jekke ñu ne dañu defar ñu ci bir defar bi ñu defati benen jaaxum lo xamne ni nopp bu ko digat taf taf loxom li graw la de bro no li graw na so ñu wara tok setan gur bu nunu mu ne fa continuer yino mu ne fa lan yoré suñ économie yoré suñ lepp bekañ xana mom be bala moy paré ñun dafa fekk gamen yeb de nañ tak ak xif ak febar non du aga fugu parce que légui ni ñaan ye diglu ci mom lim def dinañu uyu ci dinañu uyu ci bro lulu xamna ni nit yow bayam sa uyuur nit ñi di ko ko indi president bar astaghfirullah fo de douceuma way bro yow li nga wax ni ah yow ko naka la rew du mëna développer ñu ay bagage sen fi compte yep ci waxtan du develop motax ñu tollu ci level buñ tollu di abdou motax yow time bobu so yoni for example 2000 mu ndëriñ nit tay 5000 nga mëna yoni 5000 crown nga yoni soko su cëñe mu nekk almost 20 something thousand mo mën ko ndëriñ dara way before so yone ni $10,000 sa dafa content way rew mi tay sako malo bi no $2,100 sukur bi di dem di 3000 something diw li ñuangut te li yeb dafa nek necessity pour nga mëna dunda sa loas ñewul sa bu ñewul yere ñewul transport ñewul school fees ñewul ngay te bel legi depuis 19 sukurat depuis 19 sukurat yeah luñ dé fay civil servant ci di same salary lañ may am ba tay there is no different ay yokka nañ salary 15% lepp dañu xobodas xobodas rek du dega mako du dega soko nakala ni di survive taxale kon motax crime bi bari bro wow ah bok na ci drogue bi ñom officiel ci sen bop ñoko di duggal bu ko sen dara matul police yi bandi ñu nekk fofu noon sen dara matul ño de duggal ko ko yimi duggal lepp li nga xamni ni ci maxala li nga xamni lepp day toroxal doomi adam ñom police yi sen bop ñoy konay ak groupe yi diko duggal diko smogul crime rate bi melni way tulek malisi rew mi deka bi melni Little Mexico, West Africa. Smiling course mu ngey gëna ndankandank. Way smile, way ban smiling course. Yow smiling course mu gëné du tay. Su ligi ay crying course. Crying course ak mata course. Mata course. Waaw, mata course, crying course, joy course. Yeah, bro. Baro daf ko turn from smiling course to joy course ak mata course ak xif course. Ni graw na de bro. Inshallah, inshallah, wax digit nak ay bi ni
The future is bright for the youth, inshallah, you know. Waxtan bi neexna torop li mom ma sha Allah Abdou li duñ ko gëja def ha every week dina ñew tok waxtan ak rewmi inshallah bro tek ci ataya ak barada kaas waaw waaw bul faté mi diko leewal diko meew waaw bo paré di joxoñ suñ baram bi ndank ci problème yi mu dégg ni di len collecte di len indi di len tégal askan gi digala de toj ali kalen gi ben par ben pour rewmi xam digala lo ci wax diga ma sagana bro ah waaw lo wax rek lam moy sa cadre mujjé bi ci programme bi man ma ngi ak loy wax ndaw yi bala ñoy tej ma ngi leena wax ni keep believing keep the struggle you know the future is around the corner you know bi paré ma ngi grem ñepp ñi nga am li ñi diglu programme bi flow aussi members yi ñep taxuma ñaan nan la way ñep ñep ma ngi leen doon nuyu di leen wax jërëjëf ci invitation bi ci programme bi amna ni ni du yaga di leen dajé waat wassalam wassalam am nañ contente bu reuy Abdou programme bi xamane gaay di nañ ko laccé week bu nekk jërëjëf té dinañ out time wax deug ñu tok ñu waxtaan suñ xel ñu no démocratie lu ñu may ñu laaya biir ak askan bi ligui ma sa gannaaw bro anything ñu xam rew doxali nam naka la moy doxale yut ci sen bouti ubeku ñu manko pour rew mi meuna dox am nañ contente ci rew ci yow bu baaxa baaxa ba ci time bo spend jurej ci waxtan gi mbokay li moy li nga xamni li lañ leen indil tay mu nekk ak waxtan bu yaato laal dañ fanda bu nekk diga ngeen ay diam ndaw la am ciofel ci rewam rek motax te yaakar na ne tamit ay de yum fi wax yep yu saxala ay du yu am solo la opinion bu important yo xamni war na njirign ndaw yu bari ci rewmi man façon ndaw yi nak sen affaire daf ma den neex ñaarel proactive daf de tax lu bare nga mën ko jangal dugal ko ci xalé bobu mu don lu bax su ko defé mu njëriñ réew mi tamit comme no len ko xamé rek lepp lo xamé ni day yobu gambé ci kanam ci lool lañoy dox so be taxna fi lañoy yemal programme bi mbokay ngén andon sen mbokk sen xarit Keba Diame indi len waxtan ak Abdou Dieng fi ci digi Stockholm di len jox dig dajé inshallah be benen yon ci yenen waxtan ci yenen fem inshallah jeñ ngeen jëf mbokay.